أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ولي الله إن ولي الله إن ولي الله صلوا على صالح وهو مصلح الصادق صدق صلاة تصلح jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jaaram maam Cheikh Ibrahima Fall mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi mbokki murit ñoo ngi leen di jaar baax a baax di amaan mbégte ak contentement baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp fii ci Tako TV ak Univers Info ak Dakar International ñu ngi leen di jaar bu baax a baax tey nag ñu toog ki nga xam ne kenn dootu ko présenté ci yoonu murit mu liggéeyal Serigne Touba à travers voix à travers jëmmam fépp foo xamante ne ñu ngi fay waxtaanee Serigne Touba rek moo ngi fa teew kooku mooy Alaaji Cheikh Diop Mbaye mi nga xam ne moom mooy jànkatu Serigne Touba moom la ñu jàkkaarloog tey fii nga xam ne moom mooy Massalikul Jinaan Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog sénégalais yi ci bis bu tedd bii di bisu Laylatul Qadri nga koy feete nga koy passé fii nga xam ne moom mooy ci jumaay Massalikul Jinaan jumaay Serigne Touba bi nga xam ne moo nekk fii ci Ndakaaru. waa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bu baax ku tedd ki ñu ngi lay siyaare di la ndokkeel di la fay nuyoo di siyaare bu baax mboolem auditeurs yi di baaxoo seetaan seen télévision yu mag yi di ñaan yàlla mu defal leen jàmm te wéral leen di leen dool siyaare di leen ndokkeel itam ci weer wi di baalu àq ñëpp te di leen baalu àq di ñaan Sëriñ Tuubaa ku mu mën a woon rek ngir dégg suñu kàddu gi yàlla na la fekk ci jàmm ci barkeb Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou mu nekk koo xam ne wax dëgg yàlla kenn dootu ko présenté ci Sénégal waaye tey Cheikh Diop Mbaye sa diggante ak Serigne Touba ak Laylatul Qadri bi nga xam ne tey moom ñu fekk fi nga xam ne mooy Massalikul Jinaan tey Laylatul Qadri boo ko fekkee fii di ko passé fi nga xam ne moom mooy Massalikul Jinaan nga xam ne daanaka depuis 2 ans mu ngi ne yaa ngi koy passé fi nga xam ne moom mooy Massalikul Jinaan tey sa diggante ak Massalikul Jinaan ak passé bi nga fi passé Laylatul Qadri tey lan la lay def. waaw xanaa di santar Sëriñ Tuubaa rek li tax muy santar Sëriñ Tuubaa mooy ñun ay murit lañ borom Touba moonu moom alalam lañu doon te moonu moom ba yëmal xiyam Laylatul Qadri na ak Sëriñ Tuubaa ñun daf ñu koo tënkal doog a dem ndax dafa wax ni lakka sun niyatun sa hakkun rees hakka jun jukkatun sa hakkun rees day wax ni soo umee bis nangam Laylatul Qadri bi sangam la doon soo umee bis nangam Laylatul Qadri bi sangam la doon nga xam ni murid yi bis bu ñu Laylatul Qadri rek dañ koo takk ci mbindum Sëriñ Tuubaa loolu nag ci la ñuy sukkandiku ndax ñun borom Tuubaa nu moom barab bi nu nekkit li tax nu santar Sëriñ Tuubaa mooy borom Tuubaa mi moom Laylatul Qadri moom barab bi mu Masalik beneen bi ci des nu santar Sëriñ Tuubaa ndax barab bi yàlla dogal na bi nu ko daataan ubbi mu doon ab àll rek programme bu nu mas a defal Sëriñ Tuubaa bokk naa ci ñi fi taxaw yàlla dogal na loolu addina yi dox di dox ba suñ jonni tey jii jumaa ji taxaw mur yi ñëw lépp matale ko kon nun ci barab bi lan dëkk fi lan bokk mooy suñu barab yamale wuñ ko dara ndax jumaay Massalikul Jinaan alali borom Tuubaa la kon murit yee ko moom moo tax fu nu mën a nekk lu mu xat-xat gàmmo ak Laylatul Qadri ak bis bu mu mën a doon te Sëriñ Tuubaa moom ko far force daanu ñëw fii Masalik ba Alaaji Mbàkke yu gis nu ak ñi mu àndal fu nu mën a jëm ñu doog faa dem ndax ñun fii lañ bokk waaw. waaw mu mel ni balaa ñoo taxawal li nga xam ne mooy Massalikul Jinaan Cheikh Diop Mbaye daan na teewee feneen Laylatul Qadri avant Massalikul Jinaan Cheikh Diop Mbaye fa la doon passé li nga xam ne moom mooy Laylatul Qadri. ba tey jii may ak yow sax damay ñëw Masalik nii man gis ma waaye su ma fi jógee maa ngi fanaan fii ci boori Nord Foire yëngul ni rek chaque année. saa yi moo jógee fii foofu laay fanaan ndax jàng naa ko fa ay ati at waaye li ma la wax rek Alaaji Mbàkke yu day suñ kilifa ba nag bëgg nu am fu mu nu teg fonk nu ngir xasida du nu teral ngir xasida jàpp nu ngir xasaayit kon buñ bëggee Sëriñ Tuubaa tay gore lépp lu mu jàpp dañ ko war a jàppale lu mu nekk dañ ko caaru wéttali ndax moom wéttali nañu ci boor yëpp loolu moo sabab lu mu xat daanu ñëw ban gis nu fu nu jëm lu ko faa dem loolu mooy est-ce que mën nañu xam Cheikh Diop Mbaye dafa am beneen secret budul maanaam tey ni nga ku la gis rek gis yow Sëriñ Tuubaa lan mooy sa secret exactement ba ku la gis rek Sëriñ Tuubaa la njëkk a gis yow. xam nga luy sama secret bëgg Sëriñ Tuubaa rek ndax man yàlla moo dogal munu maa waxtaane ku du Sëriñ Tuubaa munu maa tudd ku du Sëriñ Tuubaa xaw ma kenn sama nuur ci kenn borom Tuubaa rek sama xol bi li war a conditionné nit ba mu war a xalaat leen war a def leneen soo foofa Sëriñ Tuubaa fa toog. man sama xol bi Sëriñ Tuubaa moo ko ndar kàpp moo ko fees del ba tax dara xaju ci moo tax lu may def rek
fees del boo ma gisee lu ma mën a doon maa booloo bañ di nga xam ni moom kii moom alali Sëñ Tuubaa la loolu laa njëkk a sant Sëñ Tuubaa mooy li nga wax nii ku la gis rek xelam dem Sëñ Tuubaa loolu bëgg borom Tuubaa moo koy wane te man bëgg Sëñ Tuubaa rek laa bëgg sama jëmm ji dara leeru ma ci lu dul bëgg Sëñ Tuubaa daal laa mën a waat te moom laa xam barke borom Tuubaa loolu waaye dañuy ñëw tuuti ci actualité réew mi ku mel ni yow di kilifa ci réew mi di porteur de voix di waayu Sëriñ Tuubaa ndax bañ la xamee ba léegi ci Sëñ Tuubaa lañ la xamee mais boo gisee ndaw ñi ñu jël beneen yoon boo xam te ne ni bokkut ak yoon bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa woote ba ñu jël yoonu Sëñ Tuubaa bi sax di ko tëkkaleeg beneen yoon boo xam ne yoonu àdduna la tey ndaw ñooñu tey boo leen gisee ñuy wax naan ku faatu ngeen baal ma ci terme ku faatu sa waajur bu jigéen juraat tey terme yooyu boo koy dégg ci réew mi ci ay jeunesse tey lan la lay def en tant que yow porteur de voix en tant que nit koo xam te ne Sëñ Tuubaa rek moo ko ñor waaw xam nga man fi ne yàlla moo dogal actualité yi xew sa xaw ma ko man Sëñ Tuubaa laa xam barke Cheikhul Khadim sëñ bi réew maa ngi toj xale yaa ngi def leen saf barke Sëñ Tuubaa Mbàkke yaa ma ko wax nii man du ma ko yëg ndax xamul tax ci téléphone yi xoolee internet ak yooyu man ëwma ko téléphone yi laa yor kon daanaka man xaw ma ci yooyu dara man fi ne bi ma jibbali Sëñ Tuubaa sama bopp jox ko sama xol xooluma dara yëguma dara gisuma dara sëñ bi laa gis ñooñu nag suñ bëggee dimbali ko nañ ñëw ci borom Tuubaa ndax moo yor njariñal tey ëllëg. waaw mais la moo tax ak réew mi ni mu avancé téléphone yu bees yi iPhone 14 ay iPhone 13 Cheikh Diop Mbaye gisuñu ko ci benn réseaux sociaux gisuñu la TikTok gisuñu la Instagram gisuñu la Facebook gisuñu la nga am sa page personnel boo xamante ne nii tey comme ni ko yeneen jànkat yi amee tey gisuñu nga am TikTok gisuñu am Instagram gisuñu nga am Facebook la moo tax choix boobu la moo tax amoo gisuñu la ci benn réseaux sociaux. waaw xam nga lu tax yooyu bi mu daataan am daf maa fekkoon ci sëñ bi yooyu daataan am yooyu daf maa fekkoon ci sëñ bi moo tax bi mu ñëwee mënumaa dévier ma ne ci sëñ bi rek moo tax daanaka du ma ko yëg du ma ko bàyyi xel barke Seexul Xadiim man sëñ bi rek waaw. ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf bég nañ lool jërëjëf. ما أتوا كل صبر كل ساعة كل فان ما كل صبر كل ساعة من بعد الإيمان ننزل رب الخدائر لن ترم بلا إلى الجهاد سبقنا الكتفات إلى البرية إلى الله وزر الأعداء إذا نبأوا إلى الله وزر الأعداء سيدنا ومن منا تبهم رضوان ربهم عليهم دار